mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ziar leen ñaanal leen jàmm waaye itam di ko sàkku ci yéen ñu daal di amaat mbégte ak bànneex tey nag daal di teewaat fii ci màggalu Touba gi ci édition 2026 muy màggalu Touba 2026 mbokk yi dañuy santaat yàlla bu baax di waxaat alhamdulilahi rabi alamin alhamdulilahi rabi alamin alhamdulilahi rabi alamin gannaaw bam ñu may rek ñu daal di teewaat ci màggal gi daal di koy fekkewaat ñuy ñaan moom suñu borom may ñu fekke ay déwén yu bëree bëri ci barke moom ku tedd ki moom Cheikhul Khadim mbokk yi tey nag ñi ngi daal di bàyyeekoo foofulee ci diwaanu Gambia ñun waa rajo Alfayda FM waaye itam ànd ceeg fans club bi yëpp waaye itam rawatina suñu yaay boy yi ku mel ni Badiane Xoje Kebe ku mel ni ñoom yaa Teddi Saw yaa Njàmbe Njaay mi ngi fi yaa Fadi Touré ak yaa Khady Diop ñoom ñëpp ñu daal di ànd ak ñun ci délégation bi waaye itam Cheikh Moussa Dramé mi ngi ni sama wet moom tam mu jiite délégation bi ànd ceeg ñoom imam Soxna waaye itam ànd ceeg ñii ñëpp nga xam ne ñoom Cheikh Thior mi ngi nii ak ku mel ni suñu Baye Moudou moom it mi ngi nii ñëpp ñu ngi daal di teew ànd ak tam télévision bu mag bi di waa Fulbe TV ñoom lañ daal di àndal ren ci li nga xam moom mooy màggal gi waaye itam ànd ak moom Mamadou Moussa Diouf borom West Africa Takaful Insurance moom moo ñuy gunge at bu jot ci màggalu Touba gi mbokk yi tey nag ñi ngi fii ci diwaanu Daaru Khoudoss kër Baye Mor Diop bi nga xam ni at bu jot ren moo ko def juróomeelu at mun naa ne at bu jot fii la ñuy daal di dal bu ñu yegsee ci kër gi daf ñuy teeru moom ak njaboot gi teral ñu ba macha allah nee naa ku fi jóge ren da ngay yàqamtiwaat sax màggal gi del si nga daal di fi mën a teew kon moom Baye Mor Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak gudd fan ak wér waaye itam ak njaboot gi yëpp ñu ngi leen di ziar mbokk yi jaajëfal nañ leen yéen ñi seetaan ci télévision bi di Fulbe TV tey nag ñi ngi fi ni ma ko àddoo léegi rek ci diwaanu Daaru Khoudoss dinaa jox kàddu gi moom yaa imam Soxna mi ñu àndal bu ko defee rek moom mu daal di ibbi li nga xam moom mooy jotaay bi aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyunshira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasanan wa salatu wa salamu ala man ursila rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi al athar wa ala ashabihi al akhyar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa baad ñu ngeen nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngeen nuyu suñ délégation bi le mbooloo mi ñu ànd nga xam ne Khalil Fadiga moo ko jiite ñëpp xam ko ci dëggum ñëpp xam ko ci taalibe yaa ñëpp xam ko ci boole ay mbokk ñëpp xam ko ci bëgg diina bëgg lu baax wax dëgg yàlla at bu jot mooy jiite délégation bi le ñun ñu bokk ci ren di sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di sant yàlla tamit suñu xarit suñu rak Moussa Dramé mi nga xam ne moom it mooy ki nga xam ne mooy sababu suma ñëw fii suma njëlbeen yoon ci naka lañ ko waxee Touba maa ngi ciy kontaan bu baax ñëw nañ fi fekk fi suñu mag fekk fi suñu sëriñ di Mor Diop di nit ku baax di taalibe di sëriñ di mu xaddam di jëwriñ boo xam ne wax dëgg yàlla matee na këram ñëw nañ fi mu accueillir ñu wax dëgg dalal ñu daleen bu rafet ak njabootam gi nga xam ne yar na leen ci diina ñoom ñëpp ñu am taxawaay boo xam ne wax dëgg yàlla biñ duggee ci kër gi ba léegi kenn ku nekk rek façon nga si sa xol yéena na déwén damay dellusiwaat ndax dalin bi ñu dalal dégg-dégg loolu dañ ci kontaan lool ndax mbokk gi yëpp ñu ngi fi daje fasantikoo lool ci place yu bëri ci xeet yoo xam ne doo xam naka la góor gi def ba takkale ñii ba benn la leen ñu nekk benn waaye loolu yëpp nag moom mu ngi ko maanaam tibbee ci alquran nga xam ne ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ñun nag ay taalibe lañ ñu ngi topp ndigalal sëñ bi gannaaw bi nga xamee ne topp na yàlla ak ab yonentam ndax alquran moo ne ñu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum na ngeen topp yàlla topp ak yonentam te ngeen topp ñi nga xam ne ñoom laa jox diina ji ñoo ŋànk diina ji kon loolu mooy suñu tànk loolu mooy suñu soxla ñu ngay ñaan yàlla mbooloo mii yal na yàlla barkeel ko yal na yàlla yokk ko ñu nga ànd ak suñu jigéen yu baax nag ñoo xam ne man nawloo naa leen lool tey laa leen doog a gis waaye la ma doon dégg ci ñoom ak la ma doon germent
bi ma àndeek ñoom ba léegi lu raw loolu laa gis si soxna yi bugg diina li ma njëkk a gis si ñoom rek mooy fuñ toll rek seen xel yaa ngi nekk ci julli loolu maa ngi koy bàyyi xel ci yoon bi yëpp ñoom daal seen xel yi ma xam ne ñii bàyyi nañ seen xel si seen diina fonk nañ seen diina yàlla rek moo leen ñor dara ñoru leen ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm mbooloom yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yaa imam jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu jox kàddu gi Cheikh Moussa Dramé. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy teewlu si rajo bu wala si télé bu mag bi di Fulbe TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak fépp rek foo xam ne waaye mu ngi ñu fay teewloo ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen yéeguwaay waaye tamit di nuyu waa kër gi nga xam ne fii lañ dal tey di Baye Mor Diop ñu ngi koy nuyu bu baax waaye tamit di nuyu njaboot gi yëpp waaye tamit di nuyu tamit délégation bi nga xamante ne ñoom lañ àndal jógee fële si réewum Gambie ñëw fii nii si Touba santale si Serigne Touba bés bi nga xamante ne moo ko woote woon kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen jox seen yéeguwaay Khalil di wax ne tey ku nekk xam na ne bés bu tedd la waaye tamit bés bu màgg la ndax ku nekk xam na ne si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ne woon képp koo xam ne su ma mbégte sa mbégte la su bés bu dellu see nag ma si santale yàlla te sant yàlla ku nekk xam na li si yàlla wax sant leen ma dolli leen la in sakartum la zidannakum sant leen ma dolli leen te yaakaar naa kenn ku nekk bëgg nga saa su nekk ngay am yokkute moo tax boo xoolee màggal gi saa su nekkee rek day am yokkute ngir sant gi nga xamante ne ñu ngi koy santale Serigne Touba boromam. Khalil mu doon bés boo xam ne li si nekk si ay yiw foo ko natt weesu na ko ndax tey boo xoolee damay wax ne adduna bi yëpp dañuy yëg ne am na bés bu xew maanaam bés bi su jotee adduna yëpp dañ koy yëg ngir boo xoolee rek si saayir bi li muy dugal si wàllu économie Khalil dafa bëri lool te ñëpp a siy gis seen bopp mu doon bés boo xam ne daal bés bu am solo la waaye bésu nangu ñaan la waaye bés boo xam ne nii la tam la bésu jaamu yàlla la waaye tamit bésu adduna la waaye bésu umma islam bi yëpp la képp koo xam ne lu baax ñor na la yaa ngi dégg bés bi sa bés la kon daal ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm nag bu baax a baax Khalil sëñ Mor Diop ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant moom ak njabootam ndax at bu jot Khalil comme ni nga ko waxee léegi ñoo ñuy dalal te nit ñuy dalalee sax ñun dañuy dem ba am ñeewante si ñoom ndax duñ tal lekk duñ tal naan duñ noppalu saa su nekkee rek seen yitte mooy gan yi nga xam ne dal nañ fi nañ lekk ba suur nañ naan ba màndi nañ tëdd fu baax nañ nelaw yaa ngi dégg ñoom saa su nekk loolu moo nekk seen yitte mu doon loo xam ne lu rëy la ñun dañuy dem ba dañ leen di yërëm si coono boobu nga xamante ne dañ koy daj kon ñu ngi leen di masawu bu baax a baax di leen wax ne yàlla am na fay yàlla na leen yàlla fay taxawaay bi nga xamante ne yéen a ngi koy am si gan yi nga xam ne ñu ngi dal fi yàlla na ngeen ko gën a man te yàlla may leen fan bu gudd lool gu ànd ak wér borom bi defal leen tawféex ak taysiir si barke borom màggal gi barke Seexul Xaddim bés bi mbóot mu ne am na si lu ne am na si ndax moom ñaan na boromam te lépp lu mu ñaan boromam nangu na ko kon tamit képp koo xam ne indi na fi aajo ak aajo bu mu munti doon yàlla na ko borom bi faj kon foofu rek la ñuy tënkee kàddu yi waaye tamit di gërëm tamit beneen yoon tamit suñ naataango yi nga xam ne moom lañ àndal muy waa Fulbe TV nga xam ne ren ñoom lañ àndal mu doon télé boo xam ne bu am solo la di def liggéey bu am solo jógee fële fi nga xamante ne mooy si réewum Gambie kon xam naa ne Khalil si kanam dinañ gën a yaatal incha allah ñu delloo la kàddu yi. jërëjëf Cheikh Moussa kilifa gi Baye Mor. maa ngi sant mbooloo mi yëpp di gërëm ak Fulbe TV mbooloo mi jigéen jërë ngeen jëf macha allah sëñ Mor jërëjëf. ñun soxna yi xanaa fa ñuy barkeelu rek ndax teraanga duñ ko delloo waa ñun daanaka léegi amuñ fi kàddu ndax yéen góor ñi yéenay suñuy kilifa yéenay suñuy njiit te lu ngeen wax te neex na ñu doyloo nañ ko. di am kontaan dalal bu ñu dalal fii ñun waaye Gambia ñu ngi jógee ba Gambia rajo Fayda One Gambia ci njiital Oustaz Basirou ak Baye Ndiol Guèye Fadiga ñaam mi jiite ko di suñ manager di magate manager ba nga xam ne moo nekk rajo Fayda di ko manage ñu ànd ak Moussa Dramé mi koy jàppale si eewu leen bu ñoo def di gërëm télé bii ñu ànd di Fulbe ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm nag mboolem Fayda One bi nga xam ne ñu ngi fa toog te mënuñoo ñëw xëy na mënuñoo dikk kon ñun ñu ñëw teewal si nañ leen ndax Touba Mbacké gi dëkk bu sell la ku fi yàlla boole doo fi ñëw ku fi yàlla waxu doo ñëw waaye ku fi yàlla xoo santal yàlla képp kuy julli tey te mën a ñëw
yaa ngi fi ku mënta ñëw sa xale nga fi ndax lu baax ñëpp ko bëggu kenn bañu ko tijaan murit xaadir laay ñëpp a ngi fi tey di sant sëñ Tuubaa bésam bi kon sant go bu ñu si yàlla boole ñun soxna yi xam ne ñun ndaw seen ron lañ nañu suufi seen ron lañ ñoo ànd yéen sant gi yàlla boole ñu si ñun kon sant nañ yàlla ba mu bëri ñu ngi sant yàlla di sant sëñ Tuubaa di sant mboolem koo xam ne njabootam nga di sant yow Mor Diop mi nga xam ne yaa suñu jaatige damaa jaay nag sant bi dama laa jox njaay daaw ñëw naa nga da nga maa jënd tànn si kër gi kontaan nañ si ñu ngi laa gërëm di la sant kontaan nañ bu baax ñu ngi ànd sama naataay nga xam ñoo toog fii ñëw yaa Fadi Touré ñëw yaa Adi Diop kontaan nañ ko asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ngi sant yàlla di julli si yenent bi di sant Fadiga ñaam mi àndal ak Oustaz Soxna di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ñoom yaa ko jëkke béyin macha allah kontaan na ñun de ñu ngi soog a ñëw fii nii Touba waaye li ñu gis fii de fees na suñuy bët wax dëgg yàlla te ba ma ñëwee laajte ñu ne Jóob lañ sant moom dama gën a bokk si mbir yi wax dëgg yàlla sant naa yàlla kontaan naa maa ngi ñaan yàlla nañ fi yàggaat teewee te daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu ñun waa mbooloo mi ñu fi teew Fadiga ñaam ma nuyu bi maa ngi ko dalee si yow di nuyu Moussa mi di nuyu Imaam Soxna suñ kilifa gu neex a àndal la gannaaw bu ma nuyu ñoom di nuyu ñoom àndandoore sa Xadi Joob Jaame Njaay yaa Tiddi Sow Xoja Kebe mboolem fayda yi xam na góor ak jigéen mag ak ndaw gërëm naa ñëpp si yàlla ndax ñëpp ma bëgg sa woo ma def ma kilifa ñi mënta ñëw ak ñi mën a ñëw yóbbu yàlla na leen yàlla boole yool bi jottali leen ko kontaan nga ma xam ci Fayda FM moom xama ko ci benn rajo ci ñoom laa ko xam ca seen buggeel ci man lu moo ko waral surtout Fadiga ñang jëlee dinaa Banjul ci boppam waaye Fadiga moom xam ma teg moom Oustaz Sëñ Bachir kii kilifa gi mënuma koo wax yal na leen yàlla fay ca màggal gi yal nañ ko teewee xat yu bari te lépp li fi nit ñaan yal na ko yàlla nangu kër gi ñuy jaar yal na leen yàlla yokk ba yëg na yokk nañ ñun ñëpp yàlla boole ñu yokk waaye man nag wax naa màggal gi nañ ko def juróom benn weer yu nekk ñu ñëw màggal si man loolu daa wax naanaam lii mën naa ni doorin bi la rek mbokk yi ñuy jaajëfal leen ñi nga xam ne ñëpp gis ngeen ñi ñu àndal seen télévision bu mag bi la di Fulbe TV nekk foofu le ca diwaanu Gambie di fa def liggéey bu am solo tey ñoom lañ daal di àndal fii ci diwaanu Touba Mbacké di nuyu moom soxna Xadi Diop ma nga ca diwaanu Italie ñi ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar waaye itam di nuyu moom borom këram di Galas Diagne nga xam ni tey damay wax ni ginnaaw yàlla tey damay wax ni lépp moom la ndax tey bu demee ba xame bi am ba yaatu lépp moom la waaye itam soxna Xadi Diop nee naa di soxnaam moom it yàqu ci dara at bu jot bu ñu jugee ca Gàmbi ñëw fii ci Touba Mbacké moom moo ñuy dalal teeru ñu teral ñu duñu xiif duñu mar nee naa dara duñ ko mankele yal na yàlla suñ borom bi sàmm ko ca Italie gam nekk aar ko fa waaye itam aar njabootam aar borom këram yàlla defal ko jàmm ak tawféex ba mu dellu siwaat fii ci ay njaboot gi ñu daal di àndaat ci màggal gi soxna Xadi ñi ngi lay seedeel ni maanaam nanga ko daan defee ba nga fi nekkee mën nañ ni ren sax def nañ maanaam lu ko raw ndax depuis démb ba léegi ay ñu ngi ñuy teeru di ñu teral vraiment tatagal ñu am nañu mbégte kontaan nañ bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal waaye nag di jaajëfal kilifa gi di Baye Mor Diop di borom kër gi diiran ay at ñi ngi dal ci kër gi waaye itam nee naa benn xar kanam rek bañ gisoon ci moom moom tey nee naa dafa gën a yokk muy xar kanamu mbaax boo ñëwee mu wan la mbaax dalal la ba nga ñeme ndax damay wax ni gan mën nga ko tere lu nekk ba mu des xool waaye itam macha allah nee na sant yàlla bu baax a baax ci kër gi dajale ko jënd ko nee nañ xeeb nañ ko lool ñi ngi ñaan yàlla suñ borom ñu dem ba yeew fii ci kër gi nag ndax nee naa loolee lépp bokk na ci li nga xam ni ay yéene nañ ko def ko ci màggal gi ñi ngi lay jaajëfal bu baax di am mbégte di kontaan kon ñu jox moom sëñ Baye Mor Diop borom kër gi ñu jox ko kàddu gi mu tëj jotaay bi bu ko defee rek moom Seydina Omar daal di koy résumé ci Fulbe kilifa gi jërëjëf. parce que li ma ci war a wax lépp yow wax nga ko kon nag moom sant yàlla bu baax rek mi nga xam ne moo nu boole ndax ay jullit moom yëpp benn lañ bu nu yàlla boolee noonu daanaka noo bokk lépp kon nag sant yàlla rek man daal li may ñaan
maanaam yëf yi gën a yokk nit ñi gën a ñëw waaw ba nga xam ne nii dañuy mbaar ci kaw mbaa ñu def ay néeg waaw ñenn ñi ne ci suuf ndax loolu rek mooy la borom màggal gi woote ndax suñu blaat daf daan wax naan màggal gi na ngeen génn néeg yi bàyyi dugal ci gan ñi waaw kon nag yéenay gan ñi nag yéenay sëriñ ci sang si fi mu toll noonu noonu ay dongo la ñu ne ci dëkk bi rek di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu ñaan yàlla Sëriñ Tuubaa mu nangul na ko te nangul leen ko yéen seen yoon yi dem bi ak dikk bi lépp mu defal leen ko aw yiw ci barke Cheikh Khadim jërëjëf. Assalamu aleykum musidɓe an fulɓe ndaromin ɗo fulɓe tv ɗo on calminama on jurama on jonama tv en arduno ɗo e Alfayda FM ɗo e groupe woni délégation muɗum gimmorɗo ha Gambie maggal Touba si yoni rek yimɓe gimmoto aduna foof jillodo gimmo kala ɗo gimmorto gara ha ɗo Sénégal ɗo wiyteɗo Touba ɗo pour juragol o Serigne Touba neɗɗo noon gonga ɓe yaɓe mbitama neɗɗo si gonga ɓe gañanimama ɓawmago ande gaño reedu maɗum so ɓe noon koɓe gandiranta ko délégation mo gandiranta ɗo o galle ɗo ɓe bonɗo han ko galle mo gandiranta ɓe ɓooyi ɗo arde wona han ɓe puɗɗi ɗo fayda duuɓi 5 ɓawa ɗo ɓe gara ɗo te si ɓe gari ɗo galle ɗo alhamdulillah ɓe mbi ko tere gam moƴƴo ɓe jiita ɗo ɓe ñaletake ɓe ɗomɗetake ha koɓe bonɗo ko fof ha koɓe kotta ko fof te noon ko mbimami ko re neɗɗo noon si gonga yiganima ɓawmago anne higgo reedu maɗum joni noon kayne ɓe han ɓe mbi ɓe gari ɗo gandina ɗum koɓe gardi ɗo ko jaam tan kayne ɓe gardi ɗo kamɓe délégation men o imam mum biyeteɗo Alhaji Moussa Mohamed Sohna on bafuloto toon e yeesonajo teranga Alfayda ɗum woni Fadiga e Moussa Dramé ɗo kam e neniraɓe meɗen ɓe foof ɓe giɗo heddiɓe ɓe foof gari ɗo mbi ko jaam tan addi ɓe kanne ɓe mbiya ɓe calmina jooma galle o e o programme garo e o annual manin garoɗo ɗum woni janggo ɗo dimanche ɗo ɓe mbi noon gonga ɓe beltima no bete wona seeɗa te ɓe paala andinde kala garowo maggal ɗo wattu ganda o galle ɗo Baye Modou Diop ɗo ko galle mo gandiranta e uditani kala garowo ko jaam tan keɓta ɗo gonga ɓe on nani kam ne yewtere mum on Alhaji on Baye Modou Diop mbo haali kam ne wondema ɗum de julɗo ana mo jiiɗa so wona julɗo no mani rek gonga ɓe ɗum ɗo enen ko ɗo garɗen tawɗen aduna ko en yawɓe enen foof keƴodiren kala bawɗo heñña goɗɗo so ko ɗum mbo wi ɗo kamne mbo weltima garal mumen ngal ɗo te wattu kamne mbo wi welta tan ko ɓe gartan ko jaam tan wonanɓe ɗo ko ɗum min keɓan noon han ɗo galle Modou Diop ɗo ko jaam tan e cellal ko fulɓe tv kamɓe Alfayda FM e délégation mumen o gimmorno ɗo ha Gambie on jarama